Bonjour, bienvenue sur ma chaîne YouTube. Aujourd'hui, on va voir comment sécuriser son compte Google. Ce compte Gmail, boo ko bëggee sécuriser da ngay ñëw fii gérer votre compte ngay cliquer boo gisee dana la indil ay catégorie mais ñun catégorie sécurité foofu moom moo ñu soxal soo duggee catégorie sécurité da ngay wàcc soo wàccee gis nga rouge bii nii daf lay indiquer que ni am na ku connecté woon sama compte man la woon quoi mais nekkul woon téléphone bi laa utiliser moom moo tax léegi nag ñun dañu bëgg képp ku connecté wu suñ compte ñu yëg ko léegi da nga ñëw fii nii utiliser votre téléphone pour vous connecter fii ngay bës instant yi nii dafa désactivé wu quoi am na fii ni ñu def validation en 2 étapes aussi validation en 2 étapes bii moom moo ñu intéressé voilà bii moo ñu intéressé validation en 2 étapes soo duggee da nga gis ñu ni la protéger votre compte daan la indil daan ni la mu ni la saa sooy connecté woo si sa compte da lay envoyé benn code si sa téléphone loolu la bindal léegi ñun dañuy def commencer après daf ñuy laaj benn numéro téléphone mais da ngay njëkk a dugal sa mot de passe léegi damay dugal mot de passe bi ba pare voilà dugal naa mot de passe bi léegi damay def suivant su ma defee suivant mu ne ma ndax da koy enregistré ma ne ko non léegi sama numéro téléphone tapé naa ko moo nekk nii normalement daf ma war a envoyer code ci sama numéro soit damay choisir SMS wala ma choisir appel boo ci choisir baax na léegi baal ma choisir SMS comme ça ñu envoyé ma code bi par SMS après da ngay ñëw nga dugalaat ko fii nii soo ko dugalee fii nii léegi à chaque fois heure boo bëggee connecté wu il faut nga dugal sa numéro téléphone il faut mu envoyer la code si sa numéro téléphone da ngay def suivant léegi jot naa message bi damay dugg sama message moo nekk nii Google ci kaw su ma duggee ma jël code bi nee na ma 87 50 79 87 50 79 léegi damay dem ci sama compte Google fi ma waxee saisir le code foofu laay ñëw ma bind anamu ma bind fi code bi voilà léegi comme tapé naa code ba pare su ma neexee damay ñëw ma def suivant voilà dugal naa léegi def naa suivant non juum naa c'est 87 la gisoo du dem soo jumee du dem 8 la 8 au lieu de 9 léegi damay valider su ma ko valider moo ngi nii code bi moo nekk nii ma def valider gis ni validation du code loolu la bind fii mi ngi xool voilà cette fois-ci baax na léegi damay defaat activer nee na ma ndax da ngay activer authentification bi double authentification bi dama ko bëgg a activer léegi soo ko def activer boobu c'est bii nii voilà léegi jeex na léegi activer na ko moom moo nekk nii léegi sama compte kenn mënatu ci dugg tant que envoyé ma code même bu dee xam na sama mot de passe du mën a connecté wu parce que bu dee xamuloo mot de passe bi soo dugalee day bañ mais soo xamee mot de passe bi boo dugalee daf lay laaj code bii nii léegi damay déconnecté wu léegi ma def test ma dugg ba xam ndax dina ma envoyé code wala léegi taxawam tuuti ma déconnecté wu. voilà léegi damay déconnecté wu nii quoi instant yi déconnecté wu na léegi ma jéem a connecté wu damay dugg su ma duggee dugal sama mot de passe te pourtant mot de passe bi ma dugal correct na ma def valider gis nga daf may laaj ni ma il faut que nga jox ko benn code de vérification numéro bii nii léegi taxawal ma valider ma bës recevoir un code voilà envoyé na ma code message bi ñëw na sama téléphone léegi damay dem ci tijji sama message damay dem ma tijji sama message ma jël code bi ma dugal ko foofu tant que dugaloo ko du ñëw même bu fekkee ni nit ki xam na sa mot de passe bu fekkente ni dugalul code bi
du mës a utiliser sa compte Google. lii moom mooy double authentification li la ñuy woowee double authentification. Ça permet de protéger ton compte Gmail ou bien ton compte Google. N'oubliez pas de vous abonner.